ñaar dañ koy loué. Papa Ndiaye boo mën ta wax man damay jóg dem ah. déedéet dama non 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 man maa dirigé plateau. dirigé woo dara. je suis le leader et le patron du plateau. loolu suñu borom dogal ci yow. kan la dirigé mais ñaan naa la dirigé ñaan naa la yow laa jox kaddu gi wax. waxul may wax. ñaan naa la man maay wax. Papa Ndiaye man maay wax. waaw mais man maay wax ba mais pare. Amdi maa ngi bëgg a wax lu am solo. Papa Ndiaye waxal man tam maa ngi bëgg a wax itam lu am solo. waaw dama la ko Papa Ndiaye ngir waxal. Serigne Saliou may ma. waaw dama toog Serigne Saliou gi nga jox moom. Papa Ndiaye waxal. je suis le leader du plateau. je suis doo le leader patron. dara. maay séddale yow kaddu gi. yow Amal Ndiaye am doxal Diop doo dara nga naa ma ay fii la ma leader. waaw Papa Ndiaye Serigne Saliou. Papa Ndiaye kii du dara def lépp de. te dama koy déggal. man na def yàlla lépp yàlla bay sa toor. tey réew yi gën a développé à travers le monde ay bonne volonté ñoo ko développé. defar seen dëkk tey bëgg boo seen demee Dubaï. développement bu rëy bi fa xew. ci lu matul 40 jàpp 50 ans état bi am na lu mu ci dugal. muy buur bi ak njabootam. waaye tey bari na ci ñoo xam ne judd ci réew ma moo leen boole ci réew ma ba leen yàlla teralee bàyyiwuñu réew ma ginnaaw. danoo jàppale seen réew. te ñooña luñ ci yor fii ci Sénégal ak fi suñu doole toll ñun sénégalais yi wax dëgg yàlla du jeex. voilà mais xam nga luy problème bi déedéet da ngay dal. lii laa bëgg ngay man non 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 bu ma man boo duggee si yenn débat yi damay kontaan. waaw mais dalal développé le fils. lii laa bëgg. développé le. kontaan na. voilà. kontaan na. défends ton père nee na il est développé dama génn ci man bëgguma nga faible. man awma lu may wax. man bëgguma nga faible man. dëgg waay. man bëgguma nga faible du mosoo faible yaa nga commencé faible léegi yow. non mais yow xam nga qu'est-ce qu'il y a yow. wuy ma yow léegi nga commencé xaalis lox fu mu jaar am de xaalis fu mu jaar. xale bi di commencé lox. kii nga xam ne buy wax sax làmmiñ bi léegi tuñ yi day raf-rafi. yow lan la ana la dal. enveloppe bu kat. dalal yàlla xam na. yàlla xam na te it pause. jarta leeral ndax wax dëgg yàlla. loo nëbbul allahu subhanahu wa taala du ko nëbb doomu aadama. Omar doo yàlla xam na ne sama wax ji yàlla rek ko waral. waaye nag yàlla baax na. Moustapha da nga wax sànq lu am solo. te foofu laa tàmbalee. maa ngi laal Dubaï laal Amérique. tey ñi doxal dëkk ba mu naat. ba réew mépp bëgg mel ni ñoom. état am na ca wàll. waaye tey daf ci bari. ay boromi daraja. ñu yàlla darajaal. dënk leen ay xéewal yoo xam ne du jeex. des nañ ciy dund ba dee. seeni doom dund ca ba dee. seeni sët dund ca ba dee te xéewal ya du jeex muy koppar ya. ñu nekk ay multi milliardaire. ñooñu en réalité tey ñoo may bayre seen réew yi ñu tudd. boo demee ca Dubaï mën nga caa wàññi juróom fukk 50 yoo xam ne ku ci ne ab àll nga xàll àll laa la wax àll. lupp ay 100000 mètres carrés tabax ko ba mu jekk maye ko te laajoo ci benn dëkk. seen bopp la Aliou Sow rek Aliou Sow Ndar Sénégal fii nga dem Amérique am na fa. fii boo ñëwee Sénégal. ku ci mel ne Aliou Sow ku ci mel ne Aliou Sow yaa ngi koy tudd. non lim naa leen waaw ku ci mel ne Aliou Sow yaa ngi koy tudd. ku ci mel ne Ablaye Dia. Ablaye Dia yaa ngi koy tudd Abdou Aziz Ndiaye. ku ci mel ni Abdoul Aziz Ndiaye. Elimane Lam li muy waajal Elimane Lam li ñuy waajal ci fii Ngaparou. mais ku ci mel ni Cheikh Amar ak El Hadj Mbacke Faye. waaw ndax boo demee fii Mamel gis nga cité bi nga xam ne mooy cité Touba Xelkom Cheikh Amar lam fa xàll ci hectare tabax ko ci ay kër. loolu la ñuy di ko dimbale ay doomi réewam. dafal ndànk. même ma bul yeggali nax sénégalais yi. xam nga lan mooy problème ma yeggali. bul ne dafa xàll daa jaay El Hadj Mbacke Faye. daa jaay de gis nga kii daa maye. ba defal naa jaay ak maye bokkul. ok c'est très important na leeral loolu. ok ñooñu nga fi lim ñëpp. danoo jaay. Papa Ndiaye ñaare fi maye. Papa Ndiaye. ki nga lim léegi sànq wax naa Aliou Sow moo fi maye. ba defal naa ak kii lu mu tudd di Soniko. Ablaye Dia. Ablaye Dia. waaw ñoo fi maye. c'est à féliciter Ablaye. ñoo fi maye ñooñu tàccu leen waay. mais non Ablaye c'est à féliciter moom. Papa Ndiaye waaw. Moustapha sànq wax naa wax joo xam ne ci njëlbeen damay bëgg ñu bàyyi ko xel. dëgg la waaw. am na xeeti njaayin woo xam ne maye la. lii ma sol tey ku ko xool xam ne minimum war naa jar 200,000 ensemble la li ci kaw ak li ci suuf rafet bay bëgg a dee. waaye buñ ma ko jaayee 15,000. wax dëgg yàlla dañ ma ko may. dan la ko may dëgg la. te loolu la Cheikh Amar def ak Mbacke yu. dëgg la yàgg nañ ci jël seen doole. ñoo yàgg nañ ci ak seen daraja yàgg nañ ci sax. jënd ay terrain yi may ñu leen ko de. muy Cheikh Amar muy Alaaji Mbacke yu fay. Touba Almadi gii nekk ci Almadi. ak bi Alaaji Mbacke yu fay tabax. te jël ko di ko jaay. lañ ko jëndee ñoom ci seen alalu bopp. nguur mayu leen ko état mayu leen ko. dëgg la seen alal lañ ci def jënd ko. te bañ ko tabaxee ba mu jekk dañ koo yombalal ay doomi réew mi ngir ku ne mën a. waaw léegi nag loolu. waaw loolu c'est loolu xam nga geste bu rafet la. léegi foofa nag. le réewu Sénégal war a ñëw. léegi loolu ngay wax noonu. mooy Moustapha dama lay bàyyi nga dugg. mooy Moustapha dafa bari Sénégal dafa bari ay milliardaires. loolu Sénégal dafa bari. ñu yori xéewal yori koppar yoo xam ne du jeex. li ñu war a bàyyi xel nag mooy yàlla képp koo xam ne ab boolub ceeb da lay suur yàlla jox la mana
dalaa séddalaloo. bare na sax ñoo xamee. dalaa séddalaloo xam nga la Moustapha dalaa séddalaloo. gars yi ci boppam ñoo war a gëm yàlla. xam ne yenn alal yi kenn mënu koo lekk ba mu jeex mante ne. mbaa yu fay de terrain mi yére. même appartement néeg rek 250 000 la koy loué. mais ma yeggali après boo waree wax nga wax. waaw 250 000 yi. mayewul de autorité yi. kooku day wut xaalis. homme d'affaires yi businessman yi. milliardaires yi yàlla dogal ñuy yeewoo ci réewu Sénégal yàlla may leen ay milliards yoo xam ne wóor na leen ne fii la ñuy dee ba ko fi amut njariñ nun ci denc li ñu war a dundee ñoom ak seen njaboot. investir li ci jeunesse su réew mën a liggéey la ca des ñu def ko dëkkuwaay ak lekk ak naan dimbale ko réew mi. waaw loolu mooy wax ji man loolu laa gëm. loolu ngay wax noonu li nga gëm. amee oui yow li nga gëm dafa tombeek jamono bi soxla loolu sa gëm-gëm bi dafa rafet te ñooñu ngay wax fii tamit di leen lim muy ñoom alaaji mbàkk yu fay ah ku mel naka Aliou Sow yaa na ko yàlla yërëm ak xeet yu mel noonu xam nga réew li ngay wax état mënul def lépp. wax naa ko léegi. Papa Ndiaye mi ngi koy wax lépp état du def lépp état kay day tracer yoon xam nga assurer wane vision wane ay yeneeni mbir pour nit ñi topp ci mais état day am fu mu yem rek li ci des population bi ci yërmande c'est très important ndax am na ñoo xam ne tey daaneel nañ seen i kër état daaneel ka pourtant amoon nañ fu nu ne ñàkk jàmm ma tax ñu jóge fa. ndeysaan. ba tey ñu nekk ci àll bi ba ñuy daaneel seen i kër baa ñuy dem di jënd kër yoo xam ne bu ñu koy jënd sax nekkuñu seen sago te teeyu bakka ba nax nañ leen ci. ngir bëgg jàmm rek. ngir bëgg jàmm. nit a ngi xëccoog ki mu bokkal ndey ak baay te li muy xëccoog moom la mu yor moo ko ëppale. waaye da koy wan ni kër gi kër cosaan la wala kër gi ñoo ko bokk wala dama fee am nga am fi ba tax na kooku jël yoonu boppam. li ëpp solo. mooy bu la yàlla mayee. war nga jàppale doomi aadama yi. Aliou Sow dama koy dégg man xaw ma ko mosuma koo gis. dëgg la turam maa ngi image am sax maa ngi ko gën a xam ci bi mu wàccee liggéey. dëgg la mais dañuy wax ni da daan tabax kër ba mu noppi. may ko daan ne ay nit ñëw leen ñan ñooy luwee ba ñii ñu dugg mu ne may nan leen. macha allah. di jàppale ay nitam. dëgg la tey tamit Omaro wax na lu am solo. ndax tey am na kilifa yoo xam ni ñuy amee du ñàkk faw ñu am luñ ci coppati tuuti. ngir mën a régler waat yeneeni problème. waaye ni la koy joxe boo ko xoolee ba ci biir dañ laa dimbale. dafa ma lii rek ma lii rek ma may ko ma lii rek man damay bañ fàtte déglu ma xam nga lu ma bëgg nga xam ko dafa man maa yor kàddu xam nga la sédd la waxal xoolal xam nga lu ma bëgg nga xam ko Papa Ndiaye yow laay waxal xam nga lu ma bëgg xam nga lu ma bëgg mu xam ko xam nga mooy lan xam nga lu ma dafa Papa Ndiaye Papa Ndiaye dafa ndànk ñaan naa la dama ne dafa ndànk dafa ndànk non non man maay wax man maay wax ma wax après ma wax ma ne la émission bi dirigé ko def taxul dirigé ko def taxul moom dirigé ko taxul moom je suis le leader et le patron de la télé yow laa jox kàddu la mooy leader la mooy leader maay wax yow laa jox kàddu man maay wax man maay wax Papa Ndiaye man maay wax du wax maay wax waxal du wax maay wax dama ne foofu noonu Papa Ndiaye wuy ma même Papa Ndiaye yow laa jox kàddu gi waxal foofu noonu appartement yi ñaar dañ koy loué. Papa Ndiaye boo mën tax man dama jug dem ah. déedéet dama la non man maa dirigé plateau. dirigé woo dara. je suis le leader et le patron du plateau. yàlla suñu borom dara ci yow. yor kaddu gi. kan la dirigé mais ñaan naa la dirigé man nanguwul maa ko yor yow laa jox kaddu gi waxal. waxul may wax. ñaan naa la man maay wax. man maay wax. waaw mais man maay wax ba pare. mais maa ngi bëgg a wax lu am solo. Papa Ndiaye waxal man tam maa ngi bëgg a wax itam lu am solo. waaw dama la ko Papa Ndiaye waxal Serigne Saliou may ma. waaw dama toog Serigne Saliou gi nga jox moom. Papa Ndiaye waxal. je suis le leader du plateau. je suis le leader dara maay séddale yow tey foo doo dara nga naa ma ay fii la ma leader. Papa Ndiaye kii yow laa jox kaddu gi waxal. mu ñëw waaw Omaro ma énerve quoi. waaw ñu jëm Serigne Saliou daa ko mos a dóor ci plateau. yow la dégg naa la bu ko dóor yow gis nga yow boo ma moytuwul yow. Papa Ndiaye yow laa jox kaddu gi waaw baal ko dama nga toog waaw ngir yàlla am di kii dafa foo amuloo. dañoo nekk fu am solo. mais bu leen àdduna gépp dañu déglu. waaye sànq dama ne Abdoulaye Diagne li mu def c'est à saluer. loolu la ñuy xaar ci doomi réew mi. waa kañ ndax waa réew mi ñoo am ay problème parce que yàllaa séddale am ñu mel nii am ñu mel ne loolu séddale bi yàlla. waaye fi Omoro wax Tapha Touré wax fa am di yaa ngi ci biir yow génnoo ci. waaw mais dafa am ay exemple yu ñu ci joxe. waaw ñu am ku tëb ko am solo. koo xamante ni ku wër exemple ba yem ci moom dootoo wërati exemple. muy kan Serigne Saliou Mbacké njëkk a dagg ay kër. waaw dimbalee ko jaamu yàlla yi. waaw waaw. foofu lañ ne débat bi foofu la ne mooy maanaam kilifa gu ne ci dëkk xam li war